16 millions d'habitants ñaata ñoo ci mësa nek président la rek ñaata ñoo ci mësa nek rek sax ministre wala directeur général yow yalla may la da bokk ci 16 millions yi ñu ko ci mëna nek président chaque réew mi ne ci ñaari mandat la mëna nek bu mandat yi jexé na nga dem sew terrorisme lolu mo moy li am tay bi lolu na wara motali pexé yi nga xamni Macky Sall ñu koy pexé bu ci paré nak day jublu ci sénégalais loi 2018 sur la lutte contre le blanchiment de capitaux et le financement du terrorisme ci bind mais waxuñu bu 2016 xam nga lolu yëpp tapalé nak parce que loi boy modifier da ngay faté loi bi ko jitu kon loi li mu yor déra ci doolé ñu jox ko musiba la parce que procureur Macky la daf fi nek pour tejeul Macky ko Macky bëgg ñu tejj ko waye nga doon ko ay pouvoir yo xamné jox yonk li ñu wax pouvoir de confiscation moy tay mën na nangul alal ku ko neex té li loi bi jëkkon wax sax ni dañuy nangul lenn ci alal bi parce que li ci res dañ koy bayyi jabon ñeneñ légui may nañ ko lepp mën nako nam ñaarël bi ñu né may nañ leen ay pouvoir de perquisition yo xamné yu ëpp la moy tay mën nañu débarquer kër ku nekk sa su ne sans pour autant sax liñ ko doon défé moy dafa wara am koku dafa wara d'accord ci lolu mu ñew débarquer fa à tout moment dal di perquisitioner kër bi ñu fouyé kër bi yépp wolu ci say bagage nan dañuy sét ay preuve ñettel bi ñu né may nañ leen ñu mëna mettre sénégalais bu nekk sur écoute écoute nak ñun ñëpp xam nañ ni écoute yi amna ba nopp fim né ni nak dañ ko bëgg fessel nebeutu ñu moy ku leen sopp tay ya bu manifester ko ne contantul mer genn baré yoon bi tal auto koku terroriste lool moy définition terroriste kon ñun waxu ñu impunité lu am rek amna lu ci yoon wax fim toll ni amna ay daanu ci ban besoin le Macky Sall am ba set li nga xamne tay moy di gëna taru yoon amna lu ci yoon wax ba nopi la ca bes moy dañoo jël dul yépp nak ni rek dañ koy duggal ci terrorisme moy ku ko def yow ak Oussama Ben Laden yena yam yow ak num tuddu état islamique yena yam yow ak ewa gëw est ce que lool yow mën nga ko nangu étudiant bi manifester wala homme politique bi gën def rassemblement koku ak ñooñu ñoyam donc retrait loi bi ngeen di xaar loi bi motax dama ne opposition loi bi bu fi kenn tok sax nan da ngay def ay amendement kay parce que loolu dal ni fulal loi bi dañ ko wara retirer projet bu bes bi buñu génné ci lool nak malheureusement waxtu ci sa jappante be mbéri wa xam nga forme terrorisme rek la xam nga assemblée bi dama wax sénégalais ni bo gisé sama tank new ci assemblée bi ay atangi ni dañuy dund ci assemblée ñu rek ñom ñoko xam saga yi xaste yi yoxo yi waye yoy yep mën na jall tanet ak numu tut kilifa lañ ci rew mi ndax ñu ne fi yep ci assemblée bi dow mo ni amna ci ñett yo xamne tay am nañu ngebet ni 2024 bëgg nañu yor rew kon man mi am bebet bobu te bari sénégalais yo xamne xolé nañ mëbëti yoy dafa am lu mo wara moytu motax mën ma bayyi mandat député bi parce que ñima wol ba bëgg ma ñëw assemblée jox nañ mako waye mënu ma permettre sama bokk di ñëw assemblée ñu may provoquer wala ñu naan dañuy dal sama kaw muy mbir mo xamne équilibre moy ut la ñu bëri dañ naan sonku bari wu tank assemblée waye suma du lon téy sama bokk fi ci assemblée bi parce que lolu seen pexé la dañu né waji su ñëwé te ay ndigal teunk sama xol muñ ko waye nga ñëw né dag may attaquer physiquement wax dañ yalla tologuma fo xamne gis